xamee suñu borom may na la nga am tawféexu mën a egsi fii te fekkoon nga am looy jàmbat sa yaram ci lu jëm ci xeetu ay rab ay jinne ay xeetu ngelaw maanaam lépp luy maladie mystique rek boo ñëwee dinañ la ko seetal ba xam ne nangam la bu ko defee ñu ànd kook yow jàppale la ci ba nga tàggoog moom te it loolu it addee Serigne Saliou lañ koy def. xewalu ko Serigne Saliou fu waay demit ma nga fa fo taxaw mu fekk la fa fo demit mu jiitu la fa. mbokk yi ko gis suñu toogaay bi tey ñu toog fii nga xamante ne bërëb la boo xamante ne bërëb bu barkeel la bokk ci jotaay yi nga xamante ne mën nañ ne ci ëtti Serigne Saliou yi lañ ndax ndongob Serigne Saliou bu mu tarbiyee ba gërëm ko moom moo fi nekk di faj aajo yi di ki nga xamante moom moo di Serigne Moussa borom xal wi moom lañ fekk si tey ngir fas yéene ànd ak moom ci bis bu mag boo xamante ne mi ngi koy waaj bis bi nag xam ngeen ne weeru safar wi ci lañ koy amal muy laytaay joo xamante ne daf koy laytaaye weer wi muy jëm ci consultation gratuite boo xamante ne daf koy amal jëme ko ci taalibé Serigne Touba yi ci waajtaay weeru safar wi lé mbokk yi jooyal ma nag bàyyil ma jooy daa gën a wóor kon naa ko bàyyi moom Serigne Moussa mu waxtaan ak yéen ci bis bu am solo bi nga xamante ne moom lay amal consultation gratuite bi nga xamante ne mi ngi commencé le 13 ba le 31 lépp rek ngir fas yéene amal liggéey bu am solo jëme ko ci taalibé Serigne Touba yi xamal na ma nag ne bis yi incha allah rabbi nombre yi muy recevoir tuuti la ndax dañ koo limité ba tax na yéen ñi bàyyi xel jokkoo leen ak moom ci numéro boobu ngir mën a amal li nga xamante moom mooy seen réservation pour mën a dikk teew ci bis bi ngir mu mën leen a consulter wax leen seen jàngoro yéen ñi nga xamante da ngeen a am jàngoro ju mën a doon consulter gratuit lañ leen koy defal fajal leen ko defal leen ko addee Serigne Touba kon nu bàyyi leen ak Serigne Moussa. xewalu ko Serigne Saliou fu waay demit ma nga fa fo taxaw mu fekk la fa fo demit mu jiitu la fa. di tontu boo xamante ne yaatal mbir mi lañ ci jublu ndax am naam lii du gan ci ñun at yi ci ginnaaw doon nañ ko def mais atum ren danoo façon mu yaatu ba ñëpp jot ci. journée de consultation yi ñu def nii muy quinzaine tawféexu Serigne Saliou noonu lañ ko tuddee mooy dañ ciy def ay consultation ak ay soins gratuits ci kàllaama wolof mooy dañ ciy def ay seetu seet ak i càmbar ci ñi nga xamante ne dañoo am xeetu tawat yi nga xamante ne daa xaw a të ñu seetal leen ko ba xam tawat ji lu ko waral ba pare dafa leen ci pajtal def ko addiyee Serigne Saliou Mbacké li waral ñu koy def addiyee Serigne Saliou Mbacké ay dongateur bi am lañu te dimbalee nañu loo xamante ne macha allah askan wi léegi tàmbale nañ ko xam ci fànn woowu ñu ngi ci dimbale ay nit ñu ngi wér te it wax dëgg yàlla liggéeyal Serigne Touba lañ ci jublu ndax màggal gi ñu dëgmal comme ni nga ko waxee nii ci lañ ko programmé muy tàmbali ci weeru safar bi mooy le premier safar ci la ñu jël décision ibbi cabinet bi yaatal ko ba ñëpp xam ko waaye nag duñ ko bëgg a duggee addiyee Serigne Saliou Mbacké mu mel ni du 13 au 31 képp koo xamee suñu borom may na la nga am tawféexu mën a egsi fii te fekkoon nga am looy jàmbat sa yaram ci lu jëm ci xeetu ay rab ay jinne ay xeetu ngelaw maanaam lépp luy maladie mystique rek boo ñëwee dinañ la ko seetal ba xam ne nangam la bu ko defee ñu ànd kook yow jàppale la ci ba nga tàggoog moom te it loolu it addee Serigne Saliou lañ koy def addee Serigne Saliou liggéeyal Serigne Touba ci murit yi waaw loolu daal moom mooy jublu gi. mbokk yi ñoo ko déggandoo li naan nag kuy tukki da ngay wut yóbbal xam ngeen ni 18 safar incha allah rabbi mi ngi ñëw yàlla nañ ci dugg ak bisimilahi rahmaani rahim génn jeeg alhamdulilahi rabbil alamin ñu daje ci ngërëmul sëriñ bi waaye déglu nan sëñ Moussa borom xal wi képp koo xam da nga am jafe-jafe yaram képp koo xam da nga tëju képp koo xam da nga bëgg am bayra ñëwal ci journée gratuite bi nga xam te ni sëriñ Moussa daf koy def borom xal wi mu fas yéene nekk le 13 ba le 31 août ah wolof nag nee na ku seetaan ñeetaan te ku ñeetaane nag yaa ko teg sa bopp dama ne baatub ñëpp bayul kenn baatub fépp bayul fenn ku xaar ba Cheikh Moussa borom xal wi law la yaa ko teg sa bopp